jinne kenn du ko yor di wuti xaalis waaw maas ma may la nga konne waaw gis nga Cheikh maa ngi ziar baax a baax ñu lay ziar bàyyi maas gis nga dunoo nekku ci dëkk bu am droit muy dëkk bu am yoon mais trian ak sàcc ak arnaque état dafa prévoir ay loi yu koy tere te ñi nekk nii ci TikTok bi sëriñ si nga nekk ci TikTok man ñëpp laay boole ci même sac billahi wallahi ñoom ñëpp ay fenkat lan billahi maas ñoom ñëpp ay trian lan ils sont préférés maanaam jël voie bu yomb bi mooy ñàkk bañ a ñàkk amuñu métier amuñu jàng nangu wunoo toj seen xott taat yi ñu fekk ma dëkk ci dëkk ba xam si les gens sont inconscients mooy ay nit ñoo xam ne seen i bopp ndox nekku ñu leen utiliser di lekk xaalis ñoom di dawali oto di luy ay appartement di tëddee caga ji di naan sàngara parce que même carrément en le voyant seulement da nga xam ne c'est un ivrogne nit ku lisidul xale bu toll moom di fen di dajali di foog ay nit di complice dajale ay nit jox ay 5 000 ak 10 000 francs di dugal ay nit di jouer ay scénario billahi wallahi Karamba day fen maa ba gëm fen yi te moom dem na maa lu mit gën a naqari moom dem na ba léegi daa gën fen yi fen kenn ñàkkul fayda sénégalais ñoom ñoo ñàkk fayda defuñu dara maas après nga yónnee ma sa numéro soxla naa la sama combat non waaw si après naa ko yónnee gis nga day am fulla ak fayda gis sénégalais yi ku may may fleur doxal ma ko Babacar mi te yàlla tax ku may may fleur dugal ma ko Babacar ngir yàlla audio yi day tas yéen ñi bëgg a gis audio yi day tas gis nga sénégalais yi nan xam ni carrément doomu aadama mënut a réussir viam te jàngaluñ ko yëruñu ko wutum métier ku ci jàpp ni carrément Serigne Sima bala maa dégg Serigne musa génn Sénégal aéroport musu faa dem wala bu yëgee avion Maroc la yam musa am visa taxaw ci TikTok kat lan nangu wula liggéey Karamba daa mën a fen rek waaye ñi ci ñëpp ay fenkat lan su ma doon Macky Sall nag ministre moo war a jël décret ni mu waxoon ci corona bi ne benn Serigne bi wax ci corona bi ne équipe nationale bi nday maara yi daw yëpp daa war a jël décret nag bu ma déggati kenn tuddati équipe bi moom moo njëkk a sacrifier seen équipe gis nga dama lay exemple c'est Karamba Cheikh Karamba gis naa ko sax muy calculer comme jàpp na ne match Qatar bi daa yomb ci Sénégal mu naan Karamba booy lébu yi bu ñu demee bu ñu àggee naan Karamba seen bàyyi ñëw na rek ma dindi bii bi ci gibi ñu gaynde teg ko ci table parce que day calculer ni match bi Sénégal da ko war a gagné stratégie ci leen di dox ñoom ci stratégie na ñuy dox déglu match bi gis nga match bi xaw naa yomb ñoom ñëpp fu ñu doon xool di jox favori Sénégal dee leen seetlu tey li may wax baa ngi fi dee ko seetlu ay fenkat lan état bu amoon état bu amoon fële ñoom ñëpp lay dem jëli ñoom ci commentaire yi ñoom ñooy catu seen bopp ñooy catu équipe nationale bu yàgg sax ñoo koy ci waxal mu di la menacer ak xool gis nga booy leen saagal fii ay 10 000 francs li leen di jox ay 15 000 francs loolu tudduñu saagal ñoom la fa demee déglu ma rek maas am na benn jour man mas naa dem kër Karamba di faj benn mère loolu moo gënoon daw sama yaram barki Seydina Muhammad mère bi ànd ak xale bu ndaw xale bi ay 11 ans lay am affaire yooyu léegi Karamba ne ko nii jinne wala dëmm fleur yi dee ma ko joxal Babacar yéen ñi may dugal fleur dee ma ko joxal Babacar Ousmane Sonko mu ne ko jinne wala dëmm mais bi ne ko Karamba man de dëgg fa yàlla man seytaane moo ma jàpp sama biir bi day métti rek tombé mu ngi doon taw léegi Karamba indi suur bi xoolal gars yi jàpp maire bi xoolal jël ab mool su fekkee li may wax amul yàlla ma yàlla rey déel maire bi di yuuxu naan kan Karamba yaa ngi may lekk Karamba naan kan jinne wala dëmm mu naan kan yaa ngi may lekk mu naan kan jinne wala dëmm jinne ufa di jaxase rek ma rek Seydina Muhammad xoolal maire ne Karamba yaa ngi may lekk ba maire bi mu nee ba jaaxle si la wax ne nii Karamba dëmm moo ma jàpp mu ne ko fu mu la jàppee mu ne ko Touba la ma jàppee Karamba ne la messi di jinne biñ dindee maire bi barki Alaaji Malick pooji daa xonk tur billahi wallahi wa taala maire bi ab séeréer la Cheikh billahi wallahi wa taala maire bi xool doom ji di jooy ñu jël doom ji yóbbu ko ñu bëgg fële Bada Njaay tam dëkk kon mën jël moom woo ba mu ñëw xëcc ma ci pet ne ma booy fii bu fi ñëwati waaw Cheikh xam nga nag affaire boo gisee seetkat yi ma ciy mer ba ma nekkee xale boo maa ngi am 5 ans dafa amoon benn seetkat boo xam si bu daan ñëw suñu village danaa léegi ga xale laa koy këpp ndax xale mooy gis xam nga xale pour nga contrôler xelam dafa yomb su dikkee danaa ma carrément loo gis su ma ne ko gisuma dara mu ma xool baax gisoo aw fas ma ne ko dem ma xool baax gisoo aw fas je suis obligé ma ne ko gis naa fas su ma ne ko gis naa fas mun ma nekkoon a wàcc julli ki de ci kaw fas yi su ma ne ko gisuma ko de mun ma nekkoon wàcc julli su ma ne ko bu ma nee wàcc na ma ne ko wàcc na te musuma gis dara ay fen yi kese parce que da doon contrôler sama xel
fu mu wax doomu aadama comprendre bi lees wallahi ay fenkat la Ndiaye Mbaye yéen ñëpp maa leen di ziar. waa ne ziar naa la fa.